nga Cheikh Ndigal Sène sëriñ murid bu mag la Cheikh Ndigal waaw gannaaw Jurbel la nekk waaw ku cheikh bu baax ku baax Cheikh Ndigal Sène dem naa seeti ko ànd ak Serigne Fallou Rahman seeti ko ndeysaan Cheikh Ndigal Sène dafa yónni soxnaam waaw kenn ci soxnaam yi ku ñuy wax soxna Astu Fay mu yóbbul Serigne Fallou Rahman nag bu mag dimbalee ko macha allah ci xewu Thiès bi ca gan nga waaw Cheikh Ndigal Sène Aziz na nga seeti Cheikh Ndigal Sène loolu force la Cheikh Ndigal Sène fu mu ne Jurbel waaw kon après Jurbel alaaji tëggal ku loolu yàlla may tëggal loolu murit yi xam nañu ko ku am xam-xam ku bëri xam-xam xam nga sëñ Fallou Rahman moo tëjoog man ni ma ku nangul naa ko xam-xam kon ñoom ñaar ku nekk da ngay bàkk sa morom Cheikh Ndigal Sène day bàkk sëñ Fallou Rahman di bàkk Cheikh Ndigal Sène alaaji kañ la ñuy dem foofu dafa am baatin kañ la ñuy dem ci Cheikh Ndigal saa yu la neexee na nga ko nuy ji loolu force tabax na juma tabax jàkk dafa moom dëkk la am moom tabaxul ay kër dëkk la tabax dëkk waaw dégg loolu waaw ku baax la ku baax Cheikh Ndigal Sène léegi nag soxna Astu Fay soxnaam la jox nag ba mu yóbbul ko sëñ Fallou Rahman sëñ Fallou Rahman mi ngi Thiès le 13 avant ngay dem maa ngi lay ñaan nga abonné bos cloche ndax vidéo bu ma dugalati nga bokk si ñi koy njëkk a jot jaajëf anan min kaydi man xala wasalakana lil xilli li baru ma yumba